tay moom laa xam moo tax amoo dru xam nga tay may jooy bi da nga koy téye parce que tay mënoon nga jooy tay mooy tay imaginé taw benn Ismaël Sarr tay xam nga tay mu nekk benn xale benn tuut tànk tay mu bugg ndam trop Ismaël nga xam ne gagneur la gaa nga xam ne tey gagneur la mais tey boo xoolee national bu bëri tey ñoo xam ne tey loolu gisee ñu nekk gagné rek mais bu ñu pété rek xam naa fu ñu jëm bu ñu pété tey rek dañuy jooy mais tey bu ñu jooyee rek il faut nga delloo leen tey si yàlla tey ñàkk nañ tey suba mën nañ am ndam xam nga kuy jouer mooy ñàkk même bu nekkee ñàkk bi dafa métti parce que tey xam nga boo gisee gars bi ñu pété seen club ñu pété final amul kenn ku si jooy équipe nationale rek mooy perte nga gis booy di jooy nga xam ne kon équipe nationale tey am na lu mu leen jaral am na tey fu ñu teg équipe nationale kon xam nga rek dag lañuy motivé xam nga teg leen si yoon bi ne leen tôt ou tard lépp lu ñu bëgg rek dinañ kam suñu bëgg nag waaw non genre moment bi moom moomay moment bu gën a métti parce que tey xam nga tey dañ nekk Sénégal tey débat ba bu mësoon dugg sax mais tey dinaa dugg xamoo ñu wax ñu ne waaw Cheikhou mérité wu capitaine parce que tey xam nga am na ñu ko mérité parce que Cheikhou doo ko dégg xam nga tey xam nga lu nekk dañ koy dégg mais xam nga am na ñoo xam ne tey xamuñu mais tey ku fu ba dëgg di xam parce que tey dañ lay wax dara tey équipe nationale tout le monde ñëppay ay leaders c' est des leaders tey yaa di leader si terrain bi tey dépasse nañ cadre boo xam ne tey da ngay nekk si terrain bi ñu ne yaay capitaine nga ne noonu da ngay xulloo zoo tey zoo bu nekk tey am na loo xam ne tey boo ko waxee tey génne nga ko tey si macham tey mun naa la wax benn par benn 23 jours kii la nga koy wax tey pour mu nekk kii la nga ko dul wax pour du nekk am na loo xam ne loolu yàlla moo koy def si nit comme nu ma wax sama copain bi sànq papa da ngay waxtaane nit nga ñaan ko dara nga waxtaan toog carrément ngir ko ma nii laa bëgg nga comporté nii ngaa nga ko tu dala koy defaral tey amul loo xam ne tey dañ koy def si kanam nit mun naa ñu bu ma neexee tey moo ñoo def semblant jékki-jékki rek kenn dem dara ma ñëw ko waaw mën ma jëkkat sama loxo ne ko waaw nga def non il faut que tey nga nekk koo xam ne rassemble tey koo xam ne tey mooy rassemble nee naa benn jour laa mos a craqué équipe nationale dem bay jékki-jékki wax rek Sadio Mané ne ma wuy ma mu ne ma yow moom nu nga mel nii nga mel mu ne ma yow ñëpp bu ne kii bu mu des yow mu ne man ñun bàyyi ñuy kii yow kii wala il avait raison tey jour bu ñu nekkul tey non parce que tey zor yi nekk ñu woon xam nga tey zor yi bu ñu nekkul tey parce que tey yaa seen porte parole tey photo bu nekk muy dirigeant tey fu nekk yaa seen porte parole parfois da nga dem sax jaafara ñëw ne ma non yow boo demee boo ñëwee tout da ngay reetaan rek non parce que reetaan boobu may reetaan il faut nga dëfa sama gars yi xam naa sama gars yi il faut nga dëfal leen parce que tey man lan moo ma ñor tey mooy équipe bi am équilibre pour équipe bi am équilibre nag kon warul am xulloo kon da ngay gis zor yi waxtaan ak ñoom nga xam lan mooy seen dëgg ñu ne ok lii dëgg la mais dinañ ko def après nga def si dirigeant yi wax leen lii ak lii mais en même temps am na ay cadre day si waxtaan ay cadre ñu waxtaan si ñu tëgg réunion ñu ne nii lañuy def xam nga mais boo toogee non ñu ne non kii de non yooyu xewi na capitaine ala Aliou Cissé moom xewi boobu xewi na tey boo ñëwee tey ma ñëw dëkk si benn jour ne ko da nga koy yuuxu fa la nga koy yuuxu mun nga ko yuuxu papa dañuy yuuxante sax suñu bi papa ñu yuuxu am na benn jour gan laajte gànn dañu jég muy Cheikhou yuuxu mais yooyu mun na am dégg naa yaa gànn bës ngeen entraînement bës ngeen am benn non mais pour te dire rek si teene bu dare yuuxu moom dañuy yuuxu mais di nga tey lan moo am solo rek mooy équilibre équipe dafa am solo si équipe moo tax boo xoolee dañ ko réunion dañ ko ne équipe bu amee équipe rek équipe nationale dina dem pour sori parce que ñu tey loolu lañuy équilibre bi ngay wax noonu nga ne dafa am solo si équipe yenn campagne yi avant CAN bi passé xawoon na leen indil jafe-jafe non avant CAN bi mais si bi CAN bi amu ko woon parce que tey réunion nañ waxtaan nañ parce que nee naa tey parfois dañu méttu xam nga environnement parce que nee naa environnement dañuy jaxse suñu biir tu vois parfois xam nga doo xam nu ma demee ñëw ne diw wax na lii diw yow damay ñëw wax ngay ne ma diw lii xam nga loolu après loolu day séparé équipe te loolu baaxul mais après bu ñu waxtaanee ñu ne équipe nationale que ce soit man que ce soit keneen ku fi nekk équipe nationale ñëpp waxoon moom équipe nationale la ñuy wax équipe Sénégal la pour mu dem il faut que ñu booloo il faut ñu nekk benn il faut que ñu nangu loo xam ne tey moo fa nekk tey loolu lañ def loolu moo tax tey yàlla suturaa ñu woon ñu dem ba final dañu xool tout le temps lan moo ñuy kii rek après loolu dañ siy waxtaan tout le temps mais loolu noonu nga yaaxaan ne nekkuloon amuloon si yeneen compétition yi mujj yi avant CAN bi maanaam coupe du monde 2018 ak CAN 2017 CAN 2015 non CAN 2017 musul am loolu CAN 2017 musul am loolu
coupe du monde bi après buñ démé fin bi commence won ni ñi ngi wax mais amu lo xamé tay rom na cadre bo xamé tay de na wati wa parce que tay dem dem du monde bi gaay ñi ngi laté gis na question yu bari ñu né nan nga dundé ce retrait brassard bi ci coupe du monde bi voilà voilà fofu la dem ñew tay xam nga tay coupe du monde tay nga def tous les matchs nga jouer tous les matchs tay ñu ñew tay ba masque du monde yo ya def match yépp ya jouer clip lepp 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 tay nga jéki jéki rek ñu né la carrément cheikh tu joues pas xam nga jéki jéki mu doon surprise même gane fa jéki mu doon surprise ñen mu kiss ñen mais après da nga né constant tranquille da nga né équipe nationale lay nek tay coach bi tay dafa def lo xamné tay dafa né li mom momay gagner lo même bu nekké tay man bëggon na jouer bëggon na commencer match parce que lool waxon na ko lool ci rêve la won tay démarrer match bi contre carrément contre Pologne mais tay après damay jël lo xamé tay mo ci positif positif mo ci la dama né carrément comme que j'ai mon match contre Pologne peut-être yalla amna lu mu sotoral mo nager ak match contre Pologne lu graw dal ma ci ba ci instant minute sax peut-être xamna ma yo duñu wax peut-être dama nas won paralyser mu nas won dam ba jéwtuma est ce dañu nek tay du wax duma sax wax motax lepp lu may dama né non li gënu won ci man ku dem jé ma woko ñu waxtan ci ma encourager ko kenen ak kenen kenen ak kenen kenen ak kenen xam nga dego ma santé ko yalla ñu né coupe d'afrique même chose coupe d'afrique premier match aussi nono avant bobu dañ defon réunion waxtan suñu biir cousier wul yeb ben la amna ño xamé tay ñewu ñu tay ñu ngi bëggon ñew xam nga tay amna lo xamé dañ koy jema bolé ñu bolé ko nek ben su nekké bëgn nañ soy né na yo man mën na la nax ma tay mënuma nax yalla man lolo ma ñor man kusi ko man moma ñor quoi mën na la nax yow mën na nax léglé mën na wax man li lay def li la bëggon def li la def mais xam nga man ma lay nax pok do xam mais tay mënuma nax yalla ñuma jégué tamit xam nañ bu baax baax lumay wax tamit dama koy ci mais suba néwal carrément ok bëgguma jouer wax ma dëgg képp ki ñëw équipe nationale amu benn jour bo xam mu ngi ñëw équipe nationale tay té bëggul jouer ku ñëw tay da nga bëgg jouer da nga bëgg carrément dugg ci équipe bi xam nga jappalé équipe nationale mais tay 11 rek moy jouer bo xol 23 rek lañu convoqué bu nekk nañ mën nañ convoqué lu bari ñu convoqué lu mëri kër rek ñu may wax dafa la benn 11 type pour nga dafa ko rek problème la dafa dem ci noyé data yag na ba coupé nañ ba mënuma ñëw pour nga dafa ko rek problème la esprit de groupe mom des fois mom ngay mettre en avant so bëggé mbir ñu dox ko non mom moy ci xam nga néna lool pan tay nga tek tay nga ñëw tak capitaine pendant 5 ans tay am ben affinité ak zor yépp la zor yépp a bezer mu nga ko ku nekk nga laaj ko kan moy cheikhou tay ci école nationale mu wax la kan moy cheikhou man mënuma la wax kan moy cheikh mom ñom dinañ la wax lan ban rôle le PGV ñom dinañ la wax lan la nak leader la dinañ la wax leader la wala leader non leader c'est pas faire semblant ñu né ni non du lool lu nekk di nga dégg moy lool mais bëgg mo xamna benen wax dégg na wax do bëgg do wax nañ ko ba duma moy lool mais mo lo gisse dafa di nga defone moy après qualification bi moy bi nga togué gaay wër la nga dajalé gaay di wax ak ñom discours bobu non lan moko waral won ak après ban impact la am ci groupe bi non lo dafa fara ñukay def tout temps tay di ñaan bu ñu avant ñuy jouer avant ñuy entraînement lepp lu ñuy def rek dañ ci dugg di ci jema dugg ci bismillahir rahim genn ci alhamdullah rabbi amin jema ñaan yalla dafa ñu sutura yalla samu ñu añu tay lu ñu bëggoon am nañ ko dañu qualifié wol bu ñu qualifié la lay ñëk def dañuy bëgg mais bla bo bëggé tay lo def day da ngay sant yalla suñu borom tay buma santé suñu yalla suñu borom dama ko carrément ñaan yalla yan nañu yalla yobbu fofu ñu jël ndam li ñu jël coupe li yalla sutural ñu lool la ñaan te lepp luma dam ñaan man tay lepp lumay wax te lumay ñaan de ba def ko rek amal ni dama koy tibbé sama xol parce que tay lepp lo ñaan rek tu nekk su xol la yagal na fu mu nekk day metti quoi mais bo xolé lool kasse la won yene bobu du man kasse bo xolé tay ñepp amone yene bobu aussi ñepp aussi amone mais tay moment bobu nonu buma toge coach dafa ne carrément jël ko wax la mo xamone la mo nekk sama xol rek la ko wax après voilà coupe d'afrique nga débuté en tant que remplaçant coupe d'afrique mo wote réunion veille capitaine de l'équipe nationale du commencer ma xamni carrément je commence pas le match entraînement sérieux laaj dem entraînement sérieux musuma ñew né joli musuma ñew ge bo ñewé lo jëk gis sama bañ ngay gis
parce que lepp lo gis lu négatif amna lu positif parce que lolu gaay du xam amna lu positif tu man lepp luma am sama live lolu moma ko may tay te duma am ba suba ma jek jek lu ndaw mu am ko moy lolu wote réunion maam ma ñëk wax ma expliquer len may len ah li ah li ah li tay ku jéwu man may ni may ko xam nga tay bu ne ko may ci bi terrain bi di wax lolu dañu ne ah ki de mu ngi ci bi terrain bi mais tay nek ma ci bi terrain tay nga jek jek joxe discours bobu tay ñu waxtan gar nga joxe discours bobu nga jek nga wax nga joxe discours bobu nonu tay ku nek ñew mbay ñew xam nga ganna xam nga sadio kuli alfred tay amul ku waxul ñom tp jox xalé ñepp wax xam nga ñepp wax ba ñepp wax ne carrément nga jé nga ñak jé ñepp ben la nañ jappando tay ci coupe bi tay jox ko sénégal te buñ ko mëne défé non lañ ko mëne défé xam nga ñun ñepp ñu nek ben ñun ñepp ñu jappalo ku nek ci bi terrain bi yow mi nek ci banc bi jox ko force ñu dox leen force tay ba yalla mu ñu def ne tay bo xolé tay tout au long xol champion xol lepp nu mu démé tay ñu xamni carrément ñepp ben leen won ñepp a ba z lepp a ba z tay ñepp waxon nañ lool tay après lool yalla mo ñu sutural cheikh au final bi day tan final bi gaay ñi kéla ci sangu lek fokk nga ñew ci touti final moy lu xol bibi la nak waccat sa bi amna lu mu lalde amna lu ko lalde non kiou vibe la lar quoi hola ah wona go fo am après dafa yakone babbi day genn si après dafa yakone babbi day genn hola to kala ko bi fi rek la xiyé dama delu bala nga fi joy non xam nga bi fo rek la xiyé quoi moy ndessa ñak ñewon nga xol biibu la nga xamni carrément ñak ñewon la am penalty ñu ne la carrément amo penalty am occasion ñu ne la carrément duggul tay nga xamni carrément kon affaire bi kon ki na gay no mais dafa graw parce après lolu après dafa ne carrément dafa dem genn lolu gis mune mom genn la gis parce que am gaana ñoo do wax nga mais lolu xoma pap pa la ñu pa ñoo nga ne non mune mom fu mom ba dafa dem genn parce que c'est vrai.